ظنني غير خديم المصطفى دلال ما يالان تبري سيخنتا بلين نلعان مبولي مريد يقلولان دلال ما يالان تبري سيخنتا بلين نلعان لماي نلو دوتي ما ياتي لماي قلم دوتي ما واتي amaana kuy nelaw lu ngir réer waaye bu defee yite dootul yandoor ku leen di fàtte Yàlla ak dogal ya ak atte ya sañ-sañ ya ak mbugal ya kattan bu ànd ak coono bareem ca lay jëf loo gis ma xew mindeef ma nul sañul lëf dogal bu am doy la kooki xew-xew ngir kun gisul war naa la kooki sew-sew te naa ngir kun gisul war naa la kooki sew-sew te Yàlla doo ko gis ba xam la muy def loo xejji bur bi làq lay yëf ka gën a xejjay gën a gis na toom yaa ka gën a jege pey baay gën a gis tiisam yaa te Yàlla kat xarit balay musi baay ngir dara jaal ko mbaate muy ku muy baal te Yàlla kat xarit balay musi baal ngir dara jaal ko mbaate muy ku muy baal te Yàlla kat xarit balay musi baal ngir dara jaal ko mbaate muy ku muy baal la Yàlla jox xarit ba ci maqaama te munu ko jëf na tu lañ koy xayma te balaa laa wóolu ba jox la mbir yaa nga muñanam ba aw ca tànki mbër yaa nga nabluwaanakum li saabiriina xasibanaasu li kaasibiina moom la ñu waxoon yonent ya ak labdaal yaa ak xutbu yaa ak wàlli yaa ak lawtaal yaa waxaala xutbu lawliyaa il bakiyu رضي عنه لا والمكاي وفي الحديث إن أحب الله وبينه من نقبة ابتلاء فحيث ما يسبر اتباح وحيث ما بها ارتداس تفاو أهل البلاء ليس لهم ميزان وليس ينصرهم ديوان دقل الأخلاق ودلون ينين ak saxaaba ya ak wali ya xajam ya déglul mu wax la daloon yeneen ya ak saxaaba ya ak wali ya xajam ya soo xalamee mbir yi amoon ca baawan mbirum sëñ gaawaan wa yëf si baatin soo xalamee mbir yi amoon ca baawan mbirum sëñ gaawaan wa yëf si baatin mbirum sëriñ gaawaan yëf ci baatin sëriñ Musaa mbirum sëriñ gaawaan yëf ci baatin seetal buram muñ gëñu na aaya baa sax yaa ko daa xëccoo di wat ne koo baa te teewu ko sant di wax alhamdu moo tax ba Yàlla naa ko ni'mal abdu seetal ma daanu yàlla ma daanu ci teen ñu boole ko gaynde ya yewu ci teen gaynde ya fàdd mar yaram wa muy ree ñu fal ko jàngal saar ya rab yay waare Yaxya na tomba dootu am ci Sénégal noon yaa ko jàpp xar jëmam ja yaari gaal muy bëgg a wax Yàlla yebal Jibriilu ni ko sunu dootu doon marsool soo xalamee maam sunu Ibrahima bam laata am xalilan ak xalima noonu mi gën nañ ko muy bay feela ba Yàlla rendloo ko Ismaayila ñu dellu ko taalal mbëndum Namruusa def ko ca biir Yàlla salaam sa seetal ma yéen bañu naa Yanqooba seetal ma yéen bañu naa Yanqooba gumba na ay at di polam tunne ba da daa simbooy rangooñ da daa simbooy rangooñ gannaawu Yuusufa sanko bu fam jekke si xooya asafa soo xalamee Yuusufa ak mbokkam yaa doo toox dellu xalam ka soomba dellu xalam ka soomba ak tuumam yaa doo too ragal ku dul ilaahi naasi doo yoxee xeeti ngir pexem xanaasi na tub julit da yokk ay maqaama mbaa muy sippi ñaawte bi simi xiyaama
na tub julit ba yokk ay maqaama mbaa muy si fi ñaaw teew bisub xiyaama na tub julit ba yokk ay maqaama mbaa muy si fi ñaaw teew bisub xiyaama na too di kerkeraanu lawliyaay ku weddi laajal xayrul anbiyaay mus nañ ko génne Muhammad Rasulullah mus nañ ko génne mu dem ba Najaraan ñu di ko sànni doj naa day jabaraan noon yaa ko génne Makka ngir bañ diine bis ni rabbi la dem Madina fanaan na ci mu xunti fanaan ci ay doj ànd ak Ababakar lu nekk ñuy daj fab nañ ko tabal ko ci biiru sarwaan jox nañ ko tooke teew ko day kiimaan keroog la yàlla wàcce saaru naasi ak falaxi moo ca ko xayru naasi bisub karaat la yàlla daali kéefër yëkkati lislaam loolu doy na tiitar yëkkati lislaam loolu doy na tiitar karaat la yàlla daali kéefër yëkkati lislaam loolu doy na tiitar karaat la yàlla daani kéefër yëkkati lislaam loolu doy na tiital loolu doy na tiital yëkkati lislaam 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 loolu doy na tiital duniyaa xanaa du moo di sijil mu'miniin wa jannatul kaafir ñii ñaar duñ mane dogal bu am yàlla ko def te xam na di ay di yiw soo gërëmul gërëm na seetal saxaaba ya gannaaw yeneen ba wëree fu ko wax ku xamul baatin ba am na ci mbir yoo xam ni làmmiñ du ko laal am na ci mbir yoo xam ni def na ko misaal foo jabal imsaaku amaas yara waaye naa la fi musal fee dara na ku xamul arab na ku xamul yaaram mu dalli ko waar ku xamul yaaram mu dalli ko waar ku mën arab na seeti nuurul labsaar gannaaw rasuulullaay gannaaw rasuulullaay gannaaw rasuulullaay gannaaw rasuulullaay ak siddiixu lañ rendi Usmaan gannaaw rasuulullaay ak siddiixu lañ rendi Usmaan dellu jëm Faaruux lañ rendi Usmaan dellu jëm Faaruux rey nañ ko tuumaal nañ ko jàpp Marwaan ma sooki mbir ya déglu leen yéen gaawaan ma sooki mbir ya déglu leen yéen gaawaan gaw nañu kër ga arba'iina yawma wuti sanatan li doy na fecc war ma kenn mus la gis nañ rey Abdoulaye dañ ko xalab dog bopp wóor na laay yawmal jamal toj nañu butub càmmooñ ba bis ba ca des ñu toj bëtum nday joor ba Muhammadum Ababakar Siddiixu reyin wa jar na waaju nekk yooxu rey nañ ko wat ko sànni cëb santaare taxan jafal boole ko ximaar waxan lii ay dara ma doon jàmbaar ja Abul Seynu wal Xasan yaakaar ja bañam ya rey nañ ko jëreewi Kuufa ngir weddi yàlla gaa ñu rab ko foofa fu muy julee fajar la Ibnu Maljam fab jaasi ñu bett ko daldi koy jam fu muy julee fajar la Ibnu Maljam fab jaasi ñu bett ko daldi koy jam seetal Xuseynu yóbbu Ashura lañ ko rey ci riyu Karbala noonu yaa ngi yor baba gannaaw bu dee naa làmmiñ wa naa sa yaxlamu lesiina seetal Xuseynu seetal Xasan noonu mi dañ koo tooke mu daldi faatu sona saa ko sooke ñoo tooke Saadix dalu tooke Baaxir ñoo tooke Seydul Aabidiina Taahir susub Rasuulullaahi Muusaa al Kaasim gënee fu ko am ngor ci doomi Haasim taal nañu nii gëm ci kawam ca Baxdaad tëj nañ ko ay at baat ba mel ni ak raat Yankooba doomi waaju nu naa Daawuda
Yanqooba dami waajuruna Daawuda ko karim asal ko karim natu asal mooy waada fukki at ak juróom la am ci benn aw mburu lay reere te mus la génn seetal Anas baayib imaamu Maliki doomama xàll ngir mi tax nuy saaliki tëj nañ koy at ci kasoom la faatoo mbër ma ko julee wootu mbër ma ko julee wuutu foofa faatu xanaa xamoo xalaat suuf yooyu mbër duur nañ ko waxtu takkusaan junni yar mu taaweddi gaaña far ko rendi sann ca daj la amoon nañ njindi xanaa xamoo Jaxfar doomi Yaxya teñ nañ ko far ko rendi jëng Yaxya na Muntasir def Mutawakkil baayam mu siifu ko gis ray ko doon ni gaayam kër mus la gis na nga rey Abdul Xaayiri ak Muntaxa ak Musamin ak Nasiri dañ leen a tër daj pont mboolem cër yaa togg beteex suli ca mbaa sotti ca mboolem gëd yaa dañ leen a tër daj pont mboolem cër yaa togg beteex sotti ca mboolem gëd yaa Abbas borom daar jawoon te Misra tëj nañ koy at far ko rey fa Misra far ko rey ca Misra borom juma jawoon fa Kaani tëj nañ ko far ko rendi toj Bunyaan xanaa xamoo Mansoor Sayfu Diina xanaa xamoo Mansoor Sayfu Diina xanaa xamoo Mansoor Sayfu Diina moom la ñu génn woon mu dem ba Siin seetal ma kañ bekk ci réew soriya mu jóge Misra daw mu Iskandariya ñu jot ko far ko jàpp tëj ko foofa te woo waxtu moo defoon xalifa ndem xulafaa yi doonay rasuulu ñoom la ñu def nii kenn warta wool ndem xulafaa yi doonay rasuulu ñoom la ñu def nii kenn warta wool soo xalamee saasil yoog Sohraani kalaame nañ leen nattu leen Sohraani soo xalamee waram yi ñeenti ngir yaa du gis ku daj lan dajoon ca buur yaa Ahmadu Hanbal ma raboon ci ngir yaa ñeenti jëng lañ defoon ca yeel yaa daa nañ ko caw téeméer yar suba ngoon te mus la wedd yàlla mus la mooy yoon wa yaqtimul qur'aana kulla yawmi maa xiyaami mu diima sawmi ci lii la sax bu muxtasim xëy faatu buur ba ko tëj li woon te xol mu yaatu bu muxtasim faatoo ñu xëy fal waasix mu yeesalaat ka somba door ya far sax soo xalamee kasab Abu Hanifa fan ma Abu Jafar defeem xalifa kon doo xalaatal Sidi al Muxtaar téeméer yar la daa añee kareere téeméer rakka yuñ ubbee alhamdu la daa defum naafila door a werd bu yaqtimul qur'aana kulla yawmi maa xiyaami mu diima sawmi ci lii la sax ba faatu wóor na Baxdaad fi yawmil jumu'atin la war ci ab jaat soo xalamee fitnay imaamu Maliki ngir wax yaana Rasiidul Maliki kon nga ni ndax Malik amul karaama te xam day ragal ëllëg malaama seetal borom seetal mbirum Amina ak Maamuna seetal mbirum Amina ak Maamuna te xam ni ñoo dogoo geñok Haaruna te xam ni ñoo dogoo geñok Haaruna da koo yalam ba xam ni gaay deefa mu ray ko daldi xëy defal ko xalifa su ngeen gëmul lii yéen muriti gaawaan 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 ngeen daldi dem ngeen daldi yor tere xayatul xayawaan te xam ne tey budul ko nag farañse mbir ya amoon dana amaate saas la ñu defoon gaay gëmoo yeneen baax misaal ma war naa am ci gaay Bamba waaye farañse noon na guuru Sénégal
ñii ñu fetal ñii ñu dugal ci seeni gaal ñi génn gàddaay far di dem ba faatu ñi joxe seeni ngànnaay ni ndax nu yaatu fam nañu saamu di ca réewi soose yóbbu Gabon boole ko ak Baraama Siise taala pour ba ñuy la kay mbulañse def ko ca biir la hawla ma farañse la hawla ma farañse ñoo gën a lam de julbe riwum ñooro rey Makki doom ja jàll Fuuta Tooro ñoo dellu rey almaami Abdul Bukar Ahmadu Seexu jàpp Abdul Xaadir jàpp rakam almaami Ali Bukar yóbbu Gabon doom ja ñu won ko Puutar ñoo génne Albureeki Samba Ceelaaw fukraasi yéen penku ne leen ma waawaaw wuri Kajoor yu fi newoon ca Baawan ñoo leen toxal xëy taxawal Tiwaawan raatile doomi buur ya woon fa Saalum raatile siin Gànnaar taxaw ni maal sëriñ si woon diggante Waalo ak Njaambur jàpp leen kenn defatul ab jaambur ay na sëriñ Makka Baraama Xaadi ñoo ko ni tas te moo rawoon kuy xaadi sëtu Mataar Ndumbe mi sanc Kokki mi sancoon Kokki Ahmadu Aminatu ñoo ko sanki nun jéema duddu adduna ak bonam ga te xam ni waaju aya wol ayam ga duniyaa di tiisu gaay jëm ci yàlla te àjjana yéefar yi weddi yàlla ku weddi seetal Ahmadul Mbakkiyu bam laata doon Ahmadul Mbakkiyu noon yaa ko génne néegi Mbàkke Baari sama sëriñ noon yaa ko génne néegi Mbàkke Baari Seex Bamba bàyyi sëriñ Saaliwu noon yaa ko génne néegi Mbàkke Baari noon yaa ko génne néegi Mbàkke Baari Seex Bamba Seex Bamba noon yaa ko génne néegi Mbàkke Baari sa ndar mo yaa naan ko ndar nga jaay mu jaar ndar ba gëmal ni daar ñu daal di koy jëlax mu way Ndakaaru soo xalamee ñaari guddi Ndakaaru ba dégg wax jëmbër ma wax nga waaru isa sakartu zalikal mabita wa zali amira wa subuta taarat ilal jihaadi bil armaahi nafsi walakin saba anil maayi nafsi walakin saba anil maayi نفسي ولكن زبان الماء نفسي ولكن زبان الماء نفسي ولكن زبان الماء نون يا خو ген فافا يبقى لا مسخ juróom ñaari atam ci galwa ci balwa dem na Konaakiri ba dem ma yamba te mos la yox yoxi sama sëriñ ba del ci Tuuba dem na Konaakiri Seex Bamba dem na Konaakiri ba dem na yamba sama sëriñ mos la yox yoxi bàyyi sëriñ Saaliw mos la yox yoxi ba del ci Tuuba Seex Bamba mos la yox yoxi ba del ci Tuuba mos la yox yoxi sama sëriñ mos la yox yoxi ba del ci Tuuba mos la yox yoxi ba del ci Tuuba ka soog fetal mbaa karawaas mbaa jaasi ka soog fetal mbaa karawaas mbaa jaasi di dee Sëriñ Tuuba di wey ci naasi ka soog fetal mbaa karawaas mbaa jaasi di dee Sëriñ Tuuba sama sëriñ di wey ci naasi mu ñëw ñu fab carte ya boole mbaaxaan ci kuy tuuma lépp dafay caaxaan ngal doole ba du moramam Kajoor mbaaxi tukkal dee fu ko pergal mbocoor ngal doole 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 ba du moramam Kajoor mbaaxi tukkal kenn du ko pergal mbocoor mbaaxi tukkal dee fu ko pergal mbocoor mbaaxi tukkal dee fu ko pergal mbocoor yon ban yonool xutbu yaag lam daale te atam nun ko maa ko faw raw gaaya dëndiñ di wéy te tawatul balaaya suudu lan waani la am ci laaya sëriñ si naa xis lañu bambaay kaamil mbër yëpp suq lañu bambaay kaabal man shakka fi zalika fa lu jaribu fa mun jaribu ba abi taqarabi jaaraama maam Seex Anta yaa gëm Bamba yaa taaru yaa tabe te gëm yeneen ba jaaraama maam Seex Anta jaaraama
taaru yaa tabe te gëminen ba Cheikh Sidi El Mokhtar yaa taaru yaa tabe te gëminen ba xandeer akub dërëm akub dinaar ñooyam fa daam te du may day naaru Bamba kumal mooy doy Rasuul moo ñeme mooy kenn ku wecc mbooloo wa xilaru farijin kaalfin wurubaalfin xiimatan kumafin muhammadun fardun yafaaxu tasniya wa faaxa jaman wala daa yaa muxle sëriñ bi tam soo ko xiyaas mu yiis ko te moom place boo ko wutal mu fees ko sëriñ bi aslëf ciw desam la ñu del Seex Anta moo tax noone far ko randal cis sëriñ bi aslëf ciw desam la ñu del Seex Anta moo tax noone far ko randal ku doon saayir wër ñetti baatin saayir baraam na taxaw am baatin ku doon saayir wër ñetti baatin sayir balaaw na taxaw am baatin kuré bu day xiif ak mar sax mbaa mi nangu mbaa di fetal lun taalaamu jaaraama maam si xanta yaa gëm Bamba yaa taaru yaa tabata gominin mbaa jaaraama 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 maam si xanta yaa gëm Bamba yaa taaru yaa tabata gominin mbaa yaa jëkk fab sa mbir ci seenu askan yaa jëkk fab sa mbir ci seenu askan jibul Sëriñ Tuuba nuroowul ak kenn Cheikh Sidi El Mokhtar nuroowul ak kenn gëm yàlla gëm yeneen ba am sëriñ ba moo tax nga gëm dogal ya attan yan ba gëmug dogal te aw ndigal fugraas ni la sëriñ bi def baraw farañse seen bu rëy bi dis na mboolem Sénégal Cheikh Sidi El Mokhtar seen bu rëy bi dis na mboolem Sénégal maam Cheikh Anta borom gaawaan seen bu rëy bi dis na mboolem Sénégal te tawatoon kalaami waaw yaxma rijaal farajulu man yasbiru fii bariyatin wa ni'amin hajtata sabran jamilan dak ya wakiil ya waalu abdurahmaan sabran jamilan dak ya wakiil maam Cheikh Anta borom gaawaan ya wakiil ya waalu abdurahmaan sabran jamilan dak ya wakiil ya waalu abdurahmaan sabran jamilan dak ya wakiil ya waalu abdurahmaan nattu rëy boole bari jaloore ànd ak guddu tànk lëmbal duloore yaa fi demoon ko nekk rek konga fekk Sëriñ Tuuba ne leen na gonga Cheikh Sidi El Mokhtar maam Cheikh Anta borom gaawaan yaa fi demoon ko nekk rek konga fekk Sëriñ Tuuba ne leen gonga yaa bari ay ndam bari way ndam te bari jaloore yaa bari ay ndam te bari jaloore yaa dem borom bu géej rambu tuuri si naa yaa dem borom bu géej rambu tuuri si